li ngeen di wax ci buxaaba yi dëgg la kooku lu mu wax ba buxaaba bi trompé ko dëgg la man mii dama dem ci buxaaba bi doy baal lu muy wax naan ñi sëyul amaguñu doom man mii dama dem di ñaan yàlla amaguma doom 2 ans ci mariage amaguma doom ma dem ñu boole mag buxaaba bi ma dem ba foofu buxaaba bi daan may xemmem ma demee mu ne ma lu la fi indi loo doonoon sa tànk mu seetal ma ne ma yow de njaboot jaa ngi nii wante daa am lu la baare lii moo la baare nag man mën naa laa faj wante balaa ma lay faj damay xool ndax ëmb nga wala ëmboo ma ne ko waaye loo may xoole ndax ëmb naa wala ëmb man ëmb ma xaw ma naa ne ëmb ma dara jotu ba léegi mu ne ma déedéet il faut ma xoole da ngay summeeku man tamit ma nangu de duma la nëbb dama nangu léegi mu ne ma da ngay summi sa ween ma xool sa weeni mu jàpp sama cusu ween bi léegi mu ne ma yëkkati sa silib bi ma xool sa suufu nakk li ma daal di summi mu xool sama suufu nakk bi léegi mu ne ma da ngay tëdd ci lal bi ma xool la ndax ëmb nga wala ëmboo ma ne ko déedéet su ma ëmbee man médecin moo may wax da nga ëmb wante du yow yaa may wax da nga ëmb léegi ma ne ko waaw léegi su ma yeggee dinaa ko wax sama borom kër léegi su ma yeggee dinaa dem ci médecin mu xool ndax ëmb naa wala ëmb ma mu ne ma waaw léegi suba da ngay ñëw soo ñëwee suba ma am lu ma la defaral léegi ñaata laa ma ne ko ñaata laa lay fay mu ne ma déedéet yow amul fay doo ma fay ma ne ko waa baax na bi suba ak jàmm dinaa ñëw lu ñu wax ci buxaaba yi dëgg la ba tey ba sànq ma dem attaqué ki ma boole ma ne ko yow sa sëriñ boobu sëriñu saay-saay la sëriñu càgga la ndax damaa dem di ko wax mu defaral ma mu dem xemmeem ma dem di ma làmb wala samay ween ak di làmb samay suufu naq sëriñ yi lu ñu leen waxaat rek ñoom la ñoo ko def man moom dama ko dund ñooy baal li nga wax dëgg gu wér péng la li nga wax dëgg gu wér péng la ñi sëyagul yi amuñu doom gore yi sonal leen njëkk yi sonal leen seen jëkkër yi sonal leen te amaana seen jëkkër yi la amaana man maa ngi nii ba ma demee hôpital dañ ne ma carrément. man mosuma seq beneen góor bu sama jëkkër mi ngi nekk fi dafa tukki te man xaw ma beneen góor pour moom te man mosuma soo sama daal dem fenn pour ne maa ngi koy trompé amul ku ma tegal kaamil mën naa ko waat mu metti ma torop bi ma ko xalaatee ba xalaat def calcul laa xam ne sëriñ boobu doon ma ñaanam moo àgg sama kaw man jëlee ci ëmb bi ma ko calculé ba xoolaat ko ci laa xam ne sëriñ boobu moom moo ma teg ëmb bi mu doon ma metti nag ma naqari lool sax man tamit waxuma ko kenn waxuma ko meel bi ma dëkkal parce que rus naa ko jàkkaarloog moom naan ko dama ëmb te suma jëkkër ëmbalu ma te su ma ko nettalee ne ko affaire sëriñ mi moo ma ëmbal mën na maa gëm mën na maa ñàkk bu ñuy gëm ma noppee moom di jooy guddi di jooy bëccëg mu naqari ma torop waxuma ko kenn muy naqar boo xam ne dama ko téye man dong mu metti ma lool ndax tiit naa jaaxle naa xawma nu ko waxee parce que maa ngi nekk ak samay nawle sama kër xawma kenn ku ma ko wax mu ngi ma metti ba keroog bi ma amee doom la ko sama jëkkër yëpp ma expliqué naa ko nag wax ko ni mu demee yëpp mais taxul ñu gëm ma dañoo jàpp ni man dama ëmb dem Dakar pour toog fa pour làqatu fa fekk na déedéet tiit ak jaaxle moo tax waxuma leen ko ak bañ sama famille yëpp bañ ma moo tax ma nëbb loolu. maa ngi ni sama jëkkër jur bi mu ko xamee si la ma woo téléphone dama may naa la sa baat mu doon lu ma metti wàccee maa nag ñaari xale mu naqari ma lool sax parce que moom xam na ma bu baax a baax xam na ma bu baax
sëy nañ maa ngi moom lu tolloog 11 ans musuñoo am benn problème musuma gisee ci benn tànku caaxaan mais naka la ko yëg daf ma may sama baat mu doon lu ma metti nag lu ma naqari mais maa ngi koy muñ loo yàlla sunu borom di ko xam ne yàlla moom lu dul yàlla neen la. delloo ma sama kër jëkkër dama toog Dakar fa laa toog woon wax parce que man tiit naa jaaxle naa ba pare feebar naa xawma nu ma koy waxee ma toog Dakar ba am doom waaye boobu ñu doon déggante mais waxuma ko woon dara waxuma ko woon lu jëm si ëmb yi dara ndax boobu tiit naa jaaxle naa boole ko feebar xawma nu ma koy waxee mu tax ma toog foofu mère bi ma toogoon sama tante la waaw sama tante la moom laa neeloon foofu. waaw sama jëkkër ba mu ko yëgee dama ko wax man maa ko waxal sama bopp après waxuma dara tontuwuma waxuma dara dara ma waa baax na dégg naa la rek la ma wax ba léegi tontuwaatuma ba bi ma ñibbisee fii woo sama nijaay ak sama papa ñoom ñëpp ñu toog moo expliqué leen ñëpp nu mu demee man leen kii yi yëpp ñu mu demee yëpp ma expliqué leen ko wax leen tamit li tax waxuma leen ko boobu ba léegi ma nëbb leen ko waaw après sama nijaay tamit wax dëgg yàlla moom xam naa bu baax a baax xam na ni man doxuma dara caaxaan doxuma dara ñàkk fayda mais depuis boobu ba léegi ñu ngi sëy te kenn mësuma dégg benn coow wax dëgg fa yàlla mu taxaw ma moom tamit ni ma war a taxawoo mais sama jëkkër moom si guddi googu la ma woo ne ma xamal ma ne ma may naa sa baat fase naa la mënul ma metti nag parce que xaar ma ko woon si moom foogoon naa ne su ma amee naqar wax ko dangay bokk ak man mais si guddi ga la ma woon ne ma may naa sa baat.